xam ngeen ni li ko wàññi di tax yéegu di ko benn yéeg bi diaspora bi transféré chaque année lu ëpp 2000 milliards xam ngeen ni moom moo tax tey ndóol gi eggul fenn fi ba pare nag xeex bi ñuy xeex ñu jàpp bu am solo ndax ku ci am sa biroon yaa ko ciy dugal mais ñun ñii ñëpp nekk fii ñi ne ci biir kër ñiy seetaan live yi en direct ñi ne ci diaspora bi ñun ñëpp dëppoo nañu ci benn mbir ba ci waa Benno Bokk Yaakaar ñun ñëpp dëppoo nañu ci benn mbir mooy lan mooy amul kenn Sénégal ko bëgg Macky Sall def di 3e mandat est-ce que am na fii est-ce que am na fii Macky Sall dafa bëgg a yee fitna ci Sénégal fitna googu mu bëgg a yee nag dina fi fekk askan wi de ndax nu mu ko jaral dinañu ko jaral ndax doonul réew mi ci ay waajuram jëndul réew mi ci marché dafa taxaw ay sénégalais wóolu ko ne ko teg nañ ko même Ablaye Wade félicité ko takk ay bagaasam dem ay junneem jeex na ñaari rakk ay jeex na lañ ko laaj mooy mu def lañ ci Abdou Diouf defoon avec élégance Ablaye Wade def ko avec élégance moom dina ko def avec élégance wala ñu génne ko ci palais bi am nañ fi ci sax waaye nag fitna gi mu bugg a yee fii fitna gi mu bugg a yee ci Sénégal fitna googu mën nañ ko musal suñu bopp mbokk Linguère mën nañ ko musal suñu bopp rek xam ngeen niñ koy musalee suñu bopp Macky Sall le 31 juillet c'est-à-dire dans 9 jours bu soobee yàlla bu Macky Sall ñàkkee assemblée nationale waxu 3e mandat jeex na Sénégal loolu rek war naa jar kenn ku ne ci yéen bu jógee fii parce que mobilisation bi jekk na bëri na rafet na macha allah te dégg naa li ñuy xaar dara mu ëppati waaye bu nee leader yi bu ñu ñëwee ñëpp génn bëgg ngeen ñu loolu ñoo leen gën a bëgg waaye bu ñu demee ku nekk dem toogaat këram wala grand place am bi mu du sotti 8 jours des ci campagne bi xam nga lu ma ñaan waa Linguère yéen ñii les jeunes particulièrement amatul noppalu gis ngeen ñun dañuy xëy 9h ba 3h du matin ñu ngi woon Sénégal kon yéen it dañu war a am même niveau ci ngor ak bëgg réew mi kenn ku ne ci yéen nga xam tànku tubéyam dugg ci dëkk bi dem maison par maison affaire bi du ay meeting de ñu bëree ngi ñi sopp bëgg ñu woon am yéene voté la te ñu ngi seen kër gi ñu ñëw ci meeting dem leen fekk ñu ngi seen biir kër dem leen ci marché yi dem leen ci gare routière yi dem leen ci daara yi dem leen fépp wax ak sénégalais yi jox leen bulletin bi parce que man gëm naa ni sénégalais yi war nañ gannaaw Macky Sall bu yàgg man loolu laa gëm yéen nag waa Linguère da ngeen am un défi bi mooy lan yéen a ëppale ci liste Yewwi Askan yéen waa Linguère bu dee mbir mi jaar na yoon Linguère war na am lu ma tuuti ci suñu liste ñun entre 5 et 6 députés est-ce que Linguère mos na am lu tolloon ci député ndax bu mbir mi demee ni mu demee te liste nationale bi sax waa Linguère la finalement xanaa kay waa Linguère dañu sagal moom mooy sama jiwoo ku ko gis nga ma ku ma gis na ko parce que loolu la yàlla dogal donc bu dee loolu am na rien que suñu liste ñun Yewwi Askan Wi Linguère war na cee mën a am 5 ba 6 bu dee liste Wallu war nañ fa mën a am ñaar muy 8 députés pour le département de Linguère loolu musul am ci Sénégal waaye nag jamono ci gannaaw ci lu soriwul dara juróom benn weer ci gannaaw dañoo dem élection une partie du Sénégal wane ni moom comprendre na ba wan na Macky Sall gannaaw te parti boobu mooy fi Macky Sall gën a def xaalis nag Ndakaaru Mbacké Ziguinchor Thiès ak yu mel noonu ndax Touba mi ngi ci Mbacké fi Macky Sall gën a xëpp xaalis ñooñu ñoo ko ne wan nañ ne gannaaw parce que ñun xam nañu te kenn duñu jënd waa léegi lan moo waraloon waa Linguère nga xam ne Macky Sall defu seen tool ni tarfata ayn daal di wëlbati ko voté waat pour le candidat de Macky Sall est-ce que Linguère dina ko defaat ci législative yi est-ce que Linguère dina ko defaat moo tax dañ leen di wax ñu nekk yéen contrat moral la ñu nekk yéen suñu diggante du xaalis yéen ñee nañuy jox sax li ma leen ma taxaw rek billet 1000 francs billet 5000 yu bëri na ñëw na lu bëree bëri sama poche yaa ngi fees del
kon suñu diggante yéen di diggante xaalis du diggante naxante waaye diggante dëgg ak bëgg réew mi la lañ leen di laaj mooy contrat moral boobu am suñu diggante na ngeen ko matérialiser keroog le 31 bu soobee yàlla bu boobaa def wàccoo ngeen ak ñun la te des ñun dinañ wàccoo ak yéen réew mi dina soppiku de gannaaw yàlla dara mënul soppi te réew mi soppi premier pas rek la premier pas dong lay doon parce que xam ngeen ne ñu ngi yeggale liggéey bi le 2024 waaye li ñu mën a commencé ci assemblée nationale déjà mun na yombalal waa Linguère waa Sénégal yëpp mun leen yombalal seen i coono mun na ko wàññi loolu mooy contrat ñu diggee ak yéen waaw ñu nag ñu ngi wax góor jigéen xam nga wax nañ ci waxaat ci wax nañ leen ni suñu loi yi ñu fas yéene voté bokk na bi ci njëkk ñun nekkuñu fi pour naan dañuy ciblé ay nit dafay leer nag dafay leer de gis nga loi dafa sensible am na noo koy bindee mu andi ay musiba ak ay problème sant ñu kenn mu dem kër jàmbur yi di lu ñëtu di xool seen biir néeg di xool nit lu muy def loolu fii démocratie la te dañu assurer la liberté et la propriété privée waaye nag la ñu mënul nangu mooy tubaab yi nga xam ne ñoom alku nañu ba noppi parce que dañoo dem ba egg foo xam ne mënuñu dellu gannaaw ñu ne comme ñun yàqu nañu ba noppi dañu fexe ba àdduna bi yàqu waaye ma ne bu ñun ñëpp suñuy waajur suñuy maam ak i maamaat bu ñu doonoon loolu est-ce que ñun ñi dañ fi teew yàlla ni mu bindee àdduna bind ko ci fitra pour société continuer dox société continuer di perpétuer wu la ñu xam mooy góor ak jigéen njaboot mun see juddu waaye góor ak góor jigéen ak jigéen amul fu mu am est-ce que mos ngeen ko gis ci bàyyi may mos ngeen ko gis ci bàyyi may yàlla bindeewul noonu nit ñi nañu bàyyi caaxaan moo tax ñu ne ñun agenda bi nga xam ne tubaab yi moom la ñu am bëgg ñu koo imposer ba tey réewu Sénégal Macky Sall ci boppam xam na ko bëri na luñ ko signé loo xam ne pour jox ko tuuti alal foo jaar nañ ci digal question de genre ne ko signé mu ko signé man mii di wax ak yéen maire dong la maire waaye su ma doon maire Ziguinchor andi nañ ma ko au moins ñaari projet yoo xam ne dama lànk na duma ko signé parce que soo xoolee ko projet yi ba ci biir dañ la naan il faut ngeen def affaire u genre respecter toutes les minorités patati patata loolu mooy daganalal góor jigéen ñu signé la projet jox la xaalis man leen du ma ko signé soxlawu ma seen xaalis kon ñun loolu la ñu wax ni duñ ci ànd ak kenn ci àdduna parce que loolu du noonu la yàlla mooñee nit kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci tertu bi dañu war a continuer ba daara dellu si waat nag comme suñu président Habib Sy moo ñuy defal tey ñu ñëw fanaan Linguère waa Linguère teral ñu dégg naa miche yi defar nañ ko ba pare man nag ceeb rek laa laaj njàngataram bu baax ànd ak jën bu sew loolu laa laaj doy Habib Sy ñu ngi leen di gërëm leen sant
Balongo may leen ka na